Okay. Dugaat ba ci biir xam nga nas fi ay fo Seydina Alioune Seck fo day dugaat may ko day dugaat may ko mu photo Keba wuy ma na wër dama bëgg mu wër ñu xam ne ay baayam ñëw nañ waaw ay bàjjanam ñëw nañ bu leen ñàkk sañse bi bu leen froissé sañse bi xale bi macha allah yaru na mosuma ko dégg damay def témoignage bu ndaw rek dama ko daan ci moom mosuma ko dégg wax lu ñaaw mosuma ko gis wax lu ñaaw il a toujours été poli bi ma toogee Dabax sànq ba léegi sama xel ci baayam la dem xam nga tax sama xel ci baayam pour beaucoup de raisons li war a tax sama xel ci baayam bari na mais sama xel dafa dem ci ñoom ñaar seen complicité boo demee ci réseaux sociaux yi ni mel ak papam fa sama xel dem kon ñu ñaan yàlla Seydou Ba njaboot gu barkeel ma def mosuma ko dégg wax ko mosuma ko gis ñoo ko foo ko fekk day reetaan bari kaf di lonkonteeg ay bàyyam donc ma lay ñaanal xam naa ne mboolem ñu ngi lay xaar te tey yow yaa aye yow rek a aye defal lu la neex su la neexee moo xam tey la moo xam suba la bu defagum dara man waaye ba pare ba nga ñëw ci man ba pare ci soirée ma bëggal la ni ma la bëggal su ma soñoon dama koy joué léegi waaye dama yéex a am information te daa am ci lu ma fekk waaye boo ko bëggoon léegi ni sax ma woo ci kanam ma woote léegi pour beaucoup de raisons nag nee naa da nga yaru da nga baax musuma gis nga musuma dégg musuma gis budul kafre kopp say bay bëgg ay bàyyi ma yonk sa barke ba ma woowee dëgguma la xaaral sa liggéey ndéeg sa liggéey ndéeg sa barke bay moom rek lay wala bu soobee ba ma woowee fi nga teg foofu la man kontaan naa ci yow ba ma woowee man mi la woo man mi la woo aja ñu doxal gaay Takal kayak klakson ini rek takal biento insyaallah Ayo dah,
directeur. yaa ngi cool. lépp jàmm tey da ngaa kontaan. waaw sama xol bu set. lu waral. waaw mais sunu bésu xarit Aliou Seck. bàyyi bu dama naka ma. kontaan nga lu ko waral. waaw mais bëgg sunu xarit sunu mbokku taalibe Aliou Seck. nit ku baax xamante ni taalibe Serigne Touba Baye Fall moom bésam nii rek la mën a mel. ndax ku xam Aliou Seck xam ne nitu nit ñi la. ànd bi kañ. waaw ànd bi yàgg na yàggul. waaye lépp ci moom la rek xam nga moom mooy nit koo xamante ni Baye Fall la moom mooy li ma la wax rek Baye Fall yi moom bu ñu gisante rek ànd bi day yomb daja bi day yomb waaw nit ku baax koo xamante ni bu amuloon lii man daf may bett ndax xol bi dafa rafet waaw nit ku baax la waaw loolu daal laa mën a wax ci moom nit ku baax la sàcc ko jël na ko ci ndey jël na ko ci baay jël na ko ci magam. mais sa diggante ak Thione Seck. waaw man xam nga Wally Seck dama ko bëgg ba àdduna xam ko mu nekk sama mag nekk Baye Fall sëriñam Chérif Abdourahmane Fall Tilala di sama nijaay boole woon ma ak moom kon loolu moo tax sama diggante ñoom sunu yaay jaaga ci ne nekk yaay bu baax uuf ñëpp kër gi fii amul sens interdit waaw fii saa boo ñëwee la yaatal mais ma nga tege soxna bi rek da ngaa lëlu de lu waral loolu. waaw xaw ma lëlu ndax nag américaine bee ma yor moo may toppatoo waaw nii la Aliou mbégte mi Aliou lu waral mbégte mi Aliou lu waral mbégte mi. xaw ma sax nag Serigne Touba mais da ngay ree boobu léegi da ngay ree. xol bee tooy soxal bee lu ko tooyloo lu ko tooyloo. mais nga xew léegi famille bi yëpp génn Aliou bàyyi leen Aliou. Aliou lu tooyloo xol bi. Aliou sa xol lan moo ko tooyal. soxna si bak soxna si bak soxna si moo ko tooyal. defal jërëjëf kontaan naa waaye kontaan naa jërëjëf Baye Sall def ngeen ko rafet kontaan naa salaamaaleykum maa ngi leen di siyaare siyaar naa leen ñuy ñëw waaw siyaar naa leen may sa rakk soxna tey bëgg waaw kontaan nañu c'est normal ah c'est normal waaw muñ rek ah jigéen ñi moom faaw ñu leen di muñ waaw muñ rek sëy moom benn sëy bu ne dina am ay dog-dog ah ak ay coono mais jigéen moom dañ koy yërëm dañ koy waddu dañ koy jaral dañ koy muñal dañ koy sagal ah noonu la demee. waaw bés bi ngeen bàyyi léegi suñu papa waaw mais cër la rek moom ah doon ànd ak suma waajur te wax dëgg yàlla sama waajur dëdd ba léegi ñu ngi koy gis ñun njabootu coon waaw loolu la rek waaw. kon Aliou dugg na cour des grands quoi. waaw yenn na saako suuf bi xam nga saako suuf la moom dañ la koy yenn bu la gars yi yéene ba fay ñëpp dañuy arrière bàyyi la ak moom donc Aliou bienvenue au club. mais keroog bi ngeen ngénte li ñu ko dee xanaa lii la woon parce que maa ngi lay gis nga koy kaañ muy mel nag na ko booy takkal jabar mi. non c'est pas ça dama ko ne sa yére bi ñaaw na. may nañu waaw topp ma rek ndànk Thier ñëw ni Thier Thier topp ma rek ñu waxtaan ak moom waaw balay sa kër gi de sa kër la moom daa mel ni kër gi sa kër la de sama kër la de moo tax siyaar naa leen waaye nañ waajal màggal ñu ngi waajal bu baax balay sax daaw nag na nga ñu defoon moom bëgg nañ ci lool yàlla nañ ko fekke waat rek incha allah barke borom Tuuba namu nañ la lool nag ñoo leen raw de Aliou Seck looy wax ci moom muy takk soxna moom waaw day mbokkum taalibe di rak ndeysaan waaw di xarit ba pare sopp ñu lool nag ndeysaan waaw nit moom amul lu dul bisam te wax dëgg yàlla daf ñu koo yëgal soññ ñu ci soññaat ñu ci ndeysaan doon sàkku suñu teewaay moo tax donte xat nañ ndax ku ne xam na ni tey la ñu màggal Seydina Ousmane fële ca Gueule Tapée ndeysaan waaye nag nit koo gis rek liñ naan nit ku nekk nam la def koo xamul noo koy def nam la def a tax dëgg la moo tax ñu wan ko yëg ñu nit fexe fee teew ngir teewal ko ci bisam bi di ko ñaanal sëy bu barkeel sunu borom defal ko ci njaboot barke borom Tuuba macha allah màggal gi noppi nag Baye Fall lépp pare na jeex na tey la ñaareelu fanu safar fan yi fas yéene ci ak jàmm barke jërëjëf Balay sax yàlla nga wér